gëm dafa am luñu tam ak njabot gi su koor gi ñëwé moy dinañu gor gorlu ba fexé ba indi tém rek ñu waxtané ko duma né ma waxtané ko waye ñu waxtané ko ndax té nima ci amé wal Cheikh Ibrahim mi non la ci amé wal yeen itam damay bëgg su ngeen ñibé li ñuy waxtané seen biir yeen nit Ablaye Sy ngeen koy waxtané defena mo tané tok di lido wala duggu ci lo xamné day wañi sa yoolu koor tan tém nak pour waxtané ko du lu yomb seeni ndax té yalla dogal na damay bindu lu bari di jema xol rek jamono fu mu toll Ousseynou xol rek luñu jema partager ak yeen ren nak insha Allah liñu bëgg waxtané suma koy introduire may bëre damay wax ni dafa am lo xamni dafa yag upp sama bop bi té kuy sétan samay vidéo xamni mbir la mo xamni yag na ci alerté té grand pape japp na ni li upp sama bop bi képp kuy wuy jur ci jamono ji upp na sa bop liup sama bop japp na ni Ousseynou kep kuy wayjur mam seydi upp na sa bop xam nga moy lan dañu tollu jamono jo xamni waxuma la Senegal kesse mais aduna bi yep jeuni ndawuni bari nañu lol car ma sha Allah way li ngeen di deg ci ay jalti jalti dafa bari surtout ci suñu rewmi ngeen balma bari na deegu bari ay ndaw lañuy ray bari na ak satch satch nit wala satch xalé ay ndaw la bari na lu ñew ñu ne ndaw ñi lu ñew ñu ne ndaw ñi yeen lay waxal limay laaj nak moy ndax lolu lepp yeen ndaw ñi vous êtes coupable ou vous êtes simplement des victimes ndax lolu ñuy dégg ci yeen ko def wala dañ leen ko tek moob sama bop yaay boy ma ci xalaat di ci xalaat ba bigné suba lañuy koor par hasard ma yam ci ben film ci fin film bi jeune bo xamni guerrier la lu ne lay def mais film bi muy jeex dafa am lu mu wax dafa am lu mu wax tax sama bop bi ubbu won commencé ubbe ko limu wax la len di netale Mune, on dit que ma génération est blasée. Nañuma top. On dit que ma génération est blasée. Manam gaay nenañu ñun jeuni, suñu génération on est blasé. Xam nga luy blasé. Moy génération bo xamni dañu dem ba indifférent, insensible. Yëgatuñ dara seen yaram, bëggatuñu dara. Ngeen bal. Insensible, dégoûté, beaucoup de nous l'obari. Peut-être, d'ailleurs, à mon aïe, yakari commence à tas. D'ailleurs, beaucoup de qui terrain c'est ni oui, jour, qui sont les nions. Wadi moi, yorde. Mon égard est né en une seule génération. D'ailleurs, on m'a dit que mon adieu, comme les dames que nous sommes nous d'arabes. Nit ñi gëmuñu sax yalla nit ñi gëmuñu humanité gëmanté wuñ ñun suñu biir dañuy tégënté dil dem na sax ba wax ni nit ñi sax gëmatuñu gouvernement ñi leen jité wajay wax ni
mune li ñi ñu di nak du ñun de dañ ko fi fekk notre comportement notre façon de regarder la vie dañ ko fi fekk ndax on a appris par l'exemple ñun ndaw ñi waajé wax de liñ fi fekk rek lañu jëfé mune c'est difficile d'être jeune. C'est très difficile d'être jeune. Surtout jeune bu am ay ambition. Jeune bu bëgg tek. Jeune bu bëgg téral ay wëjurom, mi nga gis ni buntu yaagi ubu. C'est difficile d'être jeune. Waye mune et pourtant on a appris à s'adapter. Mune sax en fin de compte tout ce qu'il faut c'est un bon projet. Projet lañu soxla. Waye ban projet ñun ñoyay décourager jeune ñoyay décourager xam nga lutax dañu tollu ci jamono jo xamni lepp lañu banaliser lepp lañu woyé fal suñu démé ba jamono ay bakken di rot té yëngulul kenn dérëd di touru yëngulul kenn ngay sétane ay ponkal yi durante ci arène sen dérèd di touru ngay jubilé té mak ñi nénuñ gis dérèd bu bari day wañ yërmëde ci nit day tax ba nit ki dootul am yërmëde mais ñun combat bi fék dérèd ginnul duñu contane lepp lañu banaliser ñu dem ba banaliser waxna ko sank bakken lo xamni yalla subhanahu wa ta'ala defane ku ray ben bakken te tay ko melna ni ray nga toute une humanité mais ñun bakken yaangi rop yëngaluñu sax ñu dem ba banaliser cadeau day gis kilifa wax li tay suba mu wax leneen ñu banaliser cadeau ñun ndaw ñu ñu tok di len xol ñu dem ba suñu kilifa di sagante ñun ndaw ñi ñu leen di xol on apprend par l'exemple ñu leen di xol ñu dem ba banaliser sey ak tass damay marié tay woné ko ci internet bi ñepp gis suba ma tass diko woné ñu dem ba banaliser ko ñu dem ba banaliser sakku jigeen ci lu mu bëggul moy vir ñu koy waxtane ni melni lu ndaw la ñu dem ba banaliser xaru ñu dem ba banaliser ñaaw lamagne ñu dem ba banaliser am noko outé rek baxna fi warate kat bi warate ci paris sportif baxul ñu la upp alal fouf upp la doole ne ci télé yi diko publicité ba xalé bi gëmul ni alal gi mu wara dundé ak njabotam dafa wara ñak mu lew ko dem nañ banan ndaw ñi alal kën du ko liggéey dañu koy lijeenti lulu lepp ñu dem ba sax atté kat bi wara atté yow mi mo wara atté ngay am xel ñaar ci atté ñu dem ba sax kilifa diine bi la wara tek ci yoon ngay sentir ne est ce que yow gënoko nek ci yoon ngay sentir ni kilifa diine bi la wara tek ci yoon yow nga yek ni sax mom gënu la yar wa mbokk yi fort de ces constats la question que je me pose La question que je vous pose, la question qu'on devrait se poser, moi, l'espoir est-il permis? Ndax yaakar amatina. Ndax yaakar amatina. Xam nga man luma len di tontu. Ah kay yaakar amna. Ndax te tant qu'il y a la vie, il y a l'espoir. Dara wessul.